dal leen ak jàmm wuri wa dem na këng wax mag dem dañ caali élection locale ñu nak ñu waajoon naka booba ak léegi ñetti fan dong moo ci des ubbil yéene kaay bi di Sud Quotidien nee na daal campagne en fast track gaaya ngay barax-baraxi naka di njëkkante ndax ñetti fan dong moo des ci campagne électorale bi ñu war a mun a jublu nag ci li nga xamante ni moo di élection yi tànn maire yi nga xamante ni si moom la ñu war a tànn ngir ñu jiite gox-goxaat yi yéene kaay yu bëri nag xëy nañ addu si L'As Quotidien nee na naka campagne électorale ba naka jëm ci locale yi naka le dernier virage la ko duppee gaaya ngay gaawantoo naka ku nekk di fësal naka la nga xamante ni moom nga bëgg waaye itam dékkite ay discours yoo xamante ni ngir rek a fexe rek ba seeni ñooñ daal mun leen a dégg ba voté leen Zahra Iyane Thiam ci biir yéenekaay bi nag moom moo ngay gën a dooleel porte à porte yi maanaam namm ay tànkam buntaka buntu rek su ko defee mun a ñaaxaat askan wi Moussa Sy mel ni ku jaaxle ci biir yéenekaay bi nee na ca Parcelles Assainies moom gis nañ fa ñaari généraux yoo xamante ni dañoo abandonné troupe bi ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ci pleine guerre loolee naka ca biir yéenekaay bi leneen naka la mu xaddee wax naka foofee ca walal de Moussa Sow naka moo ngay dut baaraamu tuuma transfert d'électeurs bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fa Barthélémy Dias ci biir yéenekaay bi nag nee na ca Parcelles Assainies moom Barthélémy Dias moom nit ñu mbooloo mu baree bari ñoo ko fa daal dee dalal yéenekaay bi nag xëy na ko faram-fàcce bu baree bari Walfadjri Quotidien dëkkaat ci fin de campagne électorale boobee nga xamante ni si jamono ji nag ñoo ngi ci coup yu mujj yi nag tax nag yéenekaay bi ne ku nekk nag la nga mën a yaa ngi koy def fexe rek ba dagaan baatu askan wi waaye ci campagne électorale boobee nag la nga xamante ni moom la ñu fàtte moom moo ñeel ko wàllum cadre de vie déchet de campagne loolee nag la ko yéenekaay bi di enquête xëy fësalee nee na daal gestion cadre de vie mu mel ni nag amul leen loo xamante ni daanaka candidat yi bàyyi nañ ci xel yenn ci initiative yi nga xamante ni si état bi moo ko daal dee jël ak fuite bi nga xamante ni moom la ñu gis ci maire bi jëm ci wàllum gestion cadre de vie boobee secret bi nga xamante ni moom la waa réewum Rwanda am naka bu daal dee setal seenu dëkk boobu sek naka yéenekaay bi xëy na ko di ko nettali mu njaay Cissé bu ONG 3D nee na daal ci biir yéenekaay bi am na benn forme de politisation boo xamante ni saal kenn xamul lu muy nuru nettoiement bi dafa doon loo xamante ni lu sérieux la te dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax affrontement di jàppante diggante Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi ak Gëm Sa Bopp fait de campagne woo xamante ni si daanaka deret tiwuru na fi violence bu baree bari l'observateur moo ko xëy fësal nee na juróomi nit ñoo xamante ni am nañ ci gaañu-gaañu ca Pikine Est ca Malika moom ñeent ñoo fa am ay gaañu-gaañu ci jamono ji ñuy jàkkaarloo naka ca la ñu bàyyi ay xaj ji ay pitbull yoo xamante ni si ñoo soobu ci biir xeex ba mu indi fa ay accrochage yu méttee métti ca Yombal Sud nag Ousmane Sonko naka dañu ko déclaré persona non grata foofee ca Guédiawaye daanaka dañu ko fa soofantal lu ñu ko fa yekkul rek dañ koo fàtte ubbil yéene kaay bi di l'observateur moo ko xëy di ko fësal élection locale yooyu naka le quotidien bés bi le jour naka xëy di taxaat ñi secret yi nga xamante ni moo nekk ci liste yi liste Pape Diop naka dafa dal dee absenté naka ci 10 communes ci 19 communes yi faree ci diwaan Ndakaaru juróomi liste en compétition foofee ca Cambérène ak benn boo xamante ni liste unique la affrontement yu métti di jàppante ga xeexoo ga xiiroo ngaayo bi nga xamante ni moo am ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi foofee ca Grand Dakar yéene kaay bi xëy na koo dëxëñ campagne électorale boobee naka Vox Populi xëy naka indi campagne bi nga xam meeting bi nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan ñoo ngi ko doon amal ñoom daal nee nañu xàcc nañu dóor bu baax a baax ci seen meeting bu mujj national bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon abal ubbil yéene kaay bi Jibril Sané naka di candidat Yewwi Askan ca Parcelles Assainies nee na daal meeting bu rëy boobee ak ni ñu mbooloo mi baree naka daay firnde rek ne Dakar moom gagné nañ ko ba noppi Barthélémy Dias nee na soit 10 heures mu fekk ko biram wala sax mu fekk ko fa nga xamante ni moo di prison waaye Dakar moom dañ koy gagné donc naka ci biir yéene kaay bi nee na changement bi nga xamante ni moom la ñu bëgg ci atum 2024 niki ñaar fukki fan ak ñett rek ci weeru janvier 2022 la war a tàmbali ci biir yéene kaay bi Vox Populi naka di xam indi leneen liberté bi nga xamante ni 35 membres yu CRA sécurité daal nañ koy am ñoom ñi nga xamante ni juge 8e cabinet moo leen placé woon naka sous contrôle judiciaire mujjee nañ leen a bàyyi ñoom ñëpp naka ñu am ci jamono ji nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan Wi naka ñoo ngi fëgg seenu dënn naka ne gagné nañu ba noppi ci jamono joojee naka la Abdoulaye Diouf Sarr xam leen naka ngànd ak confiance boo xamante ni moom jàpp na ne moom Dakar ci jamono ji moom moo ko teg loxo Amadou Ba ci biir yéenekaay bi moom mooy coordinateur Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Dakar la moo xam ne nee na bu ñu buggee gagné daal Abdoulaye Diouf Sarr waaw ñu changé ay mathématiques su ko defee naka ngoorug ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ñu mun a dégg wiiw foofee ca diwaanu Ndakaaru yéenekaay lii quotidien moo ko xëy fësal l'info yéenekaay visite bi nga xamante ni Abdoulaye Diouf Sarr moo ko doon amal ca Parcelles Assainies guerre bi nga xamante ni si moo am diggante Moussa Sy Amadou Ba saf na sàpp ndax Moussa Sy bi nga xamante ni daal moo dal dee xam ne ni ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi teg Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu daan dee gagné Dakar naka ca la Amadou Ba dal dee xajamal cere ji ndax ci jamono jëjee moom Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye naka ci lañu woon gannaaw Abdoulaye Diouf Sarr foofee ca diwaanu Parcelles mu nekk loo xamante ni moom Moussa Sy ñaawlu na ko bu fa ñaawlu yem kakatar yéene kaay xëy dikkaat ci élection locale ak violence yi nga xamante ni moo am ca Médina nee na ci jamono ji naka signal yëpp a xonq cur ndax ci jamono ji naka deret ju bëri tuuru na fa ubbil yéene kaay bi nee na locale yi naka sondage yi kam wane rek mooy Benno Bokk Yaakaar Jóob si naka nekk benn xeeru rëy woo xamante ni si ci biir tànku jaañ ci mbeng affichage yi ci diwaanu Dakar naka candidat yi moom jàpp nañu édifice public ba taf fa seeni photo mu nekk loo xamante ni mu nees nañ koo jàngee ci yéene kaay bi di kàkkata maire bu ville du Dakar naka waa Yoff desuñ ginnaaw naka ci tabb ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr nee nañu ko ci jamono ji yow la ñu teg
tey di ëllëg naka ngir nga gagné mairie ville bu Ndakaaru boobee. élection locale vote militaire bi nag si jamono ji dañ koo prohibé par code électoral bi. Moussa Sy taxe Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye nekk ñi nga xamante ni ay déserteurs lañu ñooy xajamal ñëw Abdoulaye Diouf Sarr te diwaanu Parcelles. l'évidence yéene kaay dikkaat naka ci commune bu Mermoz Sacré-Cœur nee na daal boo moyut ab dirbe de l'opposition dina fa am diggante Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp ak Barthélémy Dias bu coalition Yewwi Askan Wi. l'exclusif yéene kaay xëy dox tànkam naka ba ca diwaanu Guédiawaye ñooñu Lat Diop bi naka ñoo génne dañoo taskatu xibaar yi yekk lu mel ni xemi Ousmane Sonko gannaaw ba mu fa duggee naka ba taxi seenub leader boobee de sàcc naka loolee naka tax ñu ne ko naka bu dikkaatee ci Guédiawaye boo moyut naka deuxième vague dina fa am ndax boo moyut naka bu fa diggee tànkam naka daanu ko wan loo xamante ni si mburu du ko daj ci taal. tàggat yaram ubbil yéene kaay bi leen si ko naka tey jii naka huitième de finale bu CAN Coupe d'Afrique des Nations ca Cameroun la jot addu Lions yi naka ñoo ngi war a janook ak Cap Vert naka Habib Beye défendre na bu baax a baax Aliou Cissé nee na génération 2002 boobee ñuy wax naka booba ak léegi amul lenn loo xamante ni gagné nañ ko nañu juge Aliou Cissé jour bi nga xamante ni si ci lay joxe bilan nee na tanière boobee nag dañoo war a booloo ngir rek a jàppale équipe nationale ci jamono jooju moom Pape Makhtar Sarr mu ngi ci banc bi. Ibrahima Ndaw di directeur cabinet bu ministre des sports am njort ne mbir mi moom mun naa soppeeku naka ci match yi ñu dal dee jëgmal mooy di ci huitième de finale bi suñu diggee ak Cap. wax ci lu doy waar yi nga xamante ni suñu naataangooy réew mi quotidien ñoo ko xëy fësal naka ab daraam la bu amee foofee ca Médina benn soxna su wanoon lor naka ci jamono ji naka moo nekk ci lal l'hôpital yi ne ñare ca réanimation gannaaw ba nga xamante ni dañ koo dóor ay coup de bol ba mu dal di ñare ci jamono joojee moom benn élève bu terminal moo dal dee ëmbal benn mineur ñaari yoon cay Sénégal chaque jour ak dossier yu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.